millions yomb na ci yéen 110 millions yomb na ci yéen je suis presque sûr qu'on n'est pas loin de 120 millions nous devons tout faire pour atteindre 200 millions te xam naa ne Pastef France mën na ko qu'est-ce lan moo des cet homme-là a une confiance au peuple sénégalais dañu fàttaliku li mu wax mu ne ginnaaw yàlla ci ñun la am yaakaar donc mbokk yi